ku ne dégg na produit bii di kër gi benn produit bu doy waar la boo xam ni ma nga bàyyee ko Hong Kong kër gi nag mooy dëgëral kër gi di neexal kër gi fexe kër gi am jàmm soxna si bëgg boroom kër gi bëri doole lool ah kër gi nag dafa nekk loo xam ni bokkul ak benn gis ngeen bu ne waaye bii nii kenn mësu ko gis ndax nag ca njëg la sax ngay xamee ni kenn mësu ko gis produit bi 30 000 francs lay jar ma nga bàyyee ko Hong Kong kër gi boo ko bëggee am dañ la koy livrer en toute discrétion ci 78 703 47 47 78 703 47 47 dama ni kër gi mooy neexal sëy bi lool soxna si yëg boppam bu baax a baax boroom kër gi yëg boppam bu baax a baax jàmm ne ñooy ñam leen kër gi mais nag 30 000 lay jar de yombut de waaye nag est-ce que jaru ko lii la waa kër gi wax waa kër gee ma yónni woon ci yéen kër gi Hong Kong la bàyyee ko. Abdoulaye Wade ànd nañ ci suñuy mbokk suñuy xale suñu am jàmm ànd nañ ñëpp loolu la waa Louga waaw di ñaan yàlla yóbbu ñu say jàmm rek yàlla defal ñu am seen guy. tey forme bi ma gis ci presse di nga dalee ba léegi tootu waaw dañuy sant yàlla rek ñun ay xale ndaw lañ nekk ay sportif tey jii dañuy sant tamit ku si mel ni suñu compétition waaye na si waaram bu baax rawatina sama coach si Podé bi may jàppale bu baax a baax ak entraîneur yi may dooleel yëpp tamit maa leen nuyu bu baax di leen sant. waaw. saa ngeen seen léegi da ngeen di si bu mu jeexee mu ne la sëkk jàpp si biir sa projet daa wàll loolu la koy jot. waaw comme noonu rek bu ma waxoon yal nañ ci yàlla yóbbu ak jàmm ak salaam rek bu ma waxoon dama ci dellu ginnaaw sant jàpp si ñu jeex di ñaan yàlla may ma ndam seetlu gën a. saa ngeen seen bu ko xam-xam ni bagaar rek la dafay xeex est-ce que yaa ngi sóoraale xeex bi ci muuru am est-ce que yaa ngi sóoraale bëri bi ci muuru am yéen ñaar c'est vrai que ne am ngeen benn différence de taille mooy yow ñool nga moom daa waaw comme lu ma waxoon rek loolu dama ci dellu ginnaaw tey jii bëree la suñu xel lu ñu digal rek loolu la ñuy bëree dóor la bu ñu waree xeex dañuy xeex bu ñu waree bëree dañuy bëree mais at bi bu wàccee loxoom mu xam ne dama maa yónni yàqal ci ma. kon su ma la déggee foofu bu baax bu arbitre bi wàccee loxoom fu mu am ta nekk da nga koy jëli. bu arbitre bi wàccee loxoom lu ma moom dama koy jëli maa ngi wax dañ maa yónni yàqal ci ma xale bu ndaw laa moo tax ànd bu arbitre bi wàccee loxoom ma tuuma ko ba mu sonn bu bëggee bëre loo ko ba mu sonn daan ko. billahi wallahi dañu gis moo ànd ci combat bi mu mel ni combat bi dafa am lu ko jaral ci préparation bi dañu gis beneen muuru am ta dañu gis beneen muuru am ta ci dayo bi ci doole ji mu yokk masse bi yokk état de physique. waaw préparation bi lu ko jaral rek jaral na ma lool ndax laa ma ji bu ma amoon milliard sax boo ko si mënee def bu dama ko ciy def ndax dafa am ay nit ñuy topp sama ginnaaw ñu nekk ay jàmbaar nekk ay baykat si la ñu tamit ku ne waaw yaa ngi ma yàlla jàppale ba lépp lu sant si man rek suñu borom moo tële ko. dama jël sànq ay ñoñ yi ñi ko jege encouragé moo baax maanaam boo waxee mën na bëre am na fi doole nag la ñuy daan joosi moom ñu gis combat bi mu dagg billet ànd ak coach lu ñu gën a gis mooy def dagg billet ànd ak sa coach dem ci réew lu ci doole waaw loolu noonu problème am la man tey jii li ma gisee mooy maa ngi samay entraînement yaa ngi dégg di teel a dem entraînement teel a récupéré teel a tëdd waaw ñëw ma sama benn borom si dara mbër la champion la ndaanaan la mais man damaa gëm lu ne ci man waaw comme lu ma wax chaque jour rek xale bu ndaw laa dañ maa yónni yaa xam te ma. ni ko say ñi xeebee ba xeebee woo ko champion la ndaanaan la xeebu ma ko adversaire la comme adversaire dama ko respecté bu baax waaw champion la ndaanaan la mais day bëre ku soxla nekk xale bu ndaw tamit ay jàmbaar topp ci ginnaaw. xam na ndam dina mën a yóbbu si sa carrière. waaw gars yi ñu ma ciy jàppale bu baax a baax maa ngi def lépp lu may làmb digal rek mun am ndam maa ngi koy def su si def yàlla ko suñu borom mottali. yow Modou Anta bu ngeen jàppante avantage kan. Modou Anta lépp si làmb si sama avantage la. bu ngeen xeexee sa avantage. bu ñu xeexee sama avantage la bu ñu bëree sama avantage la. bu ngeen jàppante sa avantage. déggoo lu ma la xanaa bu ñu bëree sama avantage la bu ñu xeexee sama avantage la. presque nag ñeme nga Modou Anta da nga ko xam wala. man mënu ma nekk ragal doomu Pikine laa ay yeewoo ginnaaw
ñu demee noonu bàyyi dana say waxal ne ak ci sëñ Mama respecté naa ko bu baax a baax mais arbitre bu wàccee loxo boobu respect amatu ko léegi dem la yaa ko mën aller retour nga bëgg a wax. maa ko mën aller retour di woo sëñ bi lamb ji di woo tamit sama mbokk njaaxal bu baax a baax xanaa loolu 100% Pikine bi yaakaar naa ne ñëpp a ngi fi. waaw maa ngi sant 100% Pikine bi bu baax a baax gis naa mbëru Pikine yëpp nuñ ma taxawoo wax dëgg yàlla ñëpp ñëw nañ dooleel ma si entraînement yi ñëw sama open presse dooleel ma di sant tamit borom saret yi di sant tamit booy ne si kaso bi di si mel ni ñoom Aba Tour du monde mais presque 100% bu bees tuuti ko bees sa ay la ngay wax ci loolu. waaw duñ def lu dul sant si yàlla di ñaan yàlla yàlla nañu jël di ñaan yàlla yàlla nañu jël te nañu dugal si dimanche ak jàmm ak salaam may leen ndam bi def ko Pikine waaw ndax man Pikine rek ma ñor di drapeau bi la ñuy topp di woo tamit sama sëriñ man si àll ba borom Daaru Salaam di woo tamit waa Ely Saloum bi yëpp ku si mel ne waa Félir waa Joxaan waa Ñoojoor ñëpp waa di woo sama mbokk njaago yi fépp waay mun di nekk rek maa lay nuyu bu baax di la sant di la gërëm di woo tamit jëwale bu baax a baax di nuyu tamit journaliste yëpp waaw journaliste yi si lamb yëpp maa leen di leen jox sa waay ku si mel ne ñoom moo daan daay lamb la ko yooyu ñoom bukat pour lim rek jub mais maa ngi nuyu ñoom Baye Balla bu baax a baax yaa ngi dégg di nuyu tamit sama gars yi nga xam ne dañ may butéel di ma bëccëgal mais presse li nga bëgg a laaj mooy ne pour presse. bëri na si biir emblématique daal ñu dëkk ci jëm ñu bàcc séeréer gars yi ñu gis loolu mun nañu taxaw sa ginnaaw loolu lan la lay def. waaw bàcc séeréer loolu moom moo ko def si ñun parce que ñun dañoo tarbiye sport waaw ñun suñu jàng tamit bëri moo ko yàq quoi ñu dem ko amati seetaan ay bàcc séeréer yenn saa yi ñu jéggi raay dem digri bol faale ñun lépp si ñoom lañ ko gisee comme lu ma waxoon démb rek ba may débuté si làmb laaj nañ ma ca kër moom ba ne leen bàcc séeréer ndax bàcc séeréer moo nekk sama mbër moo ma inspiré ba ma nekk mbër mu nekk doomu ginaaraay ñun ñi ay doomu ginaaraay waaw di nuyu tamit mbës bu ndaw bu baax a baax waaw. am na lu ma ko bëgg a laaj presse. man fi ma bëgg a ñëw ak yow rek mooy. maanaam fenn laa lay ñëw ak yéen tey yaakaar naa Abdoulaye Seye da ko wax ci seen dernier face to face mu ne xajatuloo ci bayal bi te la preuve tey loolu am na fi suñu gis ci biir bayal bi looloo ñu ëpp ba incident am bousculade am fi ba police gaañu fi ba biñ koy yóbbu xamul fu ne dañ ko mekk loolu loo ciy wax autorité bi nii parce que loo xam ne la Abdoulaye Ndiaye alerté woon na ko. waaw dëgg la xëy na tamit bëggoon nañ ko def stade mais xëy na tamit moyen ne ñoo demeewul noonu ndax combat boo xoolee dafa mel ni torop ñu koy jàpp ay yooni yoon wax dëgg yàlla sama gars yi gàcce ngaaraama rawatina ci ay fan moo nga xam ne moo ñu indil pëjëm bi waaw di masawu tamit am na tëni boobu nga xam ne moo si blessé suñu yaay am na tëni boobu di leen wax ne ñu ngi leen di masawu bu baax a baax métti na torop mais ñu ngi jégalu ndax bëgg dafa foor di leen masawu bu baax a baax am na tëni di leen wax ne aw na seen fay ku si mel ni waa police Pikine ak waa police Guinaaraay ñaari commandant yi maa leen di nuyu bu baax a baax di leen jégalu cette fois ci décision bi nga àndal ci làmb ak tekki ak livre bi ñu la conseillé wala lan. man kenn conseillé wu ma ndax wax dëgg yàlla conseil moom dalay yokk rek mais teewul tamit chaque jour sama xelu boobu laa jiital ndax lu nekk si man la dama ko tarbiyu wax dëgg yàlla respecté naa samay coach bi mu digal dama koy def mais tamit dinaa jiital sama xel. ndax tey jii tamit comme li ma wax rek confiance force ma am ko ndax buy topp sama ginnaaw la buy topp sama ginnaaw bu ma nekk yaa fuutaal. waaw comme noonu rek bu may rowaat di woo sama gars yi nga xam ne heure boo tourné di dem sama ginnaaw di leen wax ni combat bi xam naa ne yéen a ngi si bu baax ngeen gën see nekk xam ne dëgg bi moo soxla di woo tamit sama grand Seeku Caare bu baax Souleymane Diagne wax dëgg yàlla ku lim rek jum di lim waaw di woo ay ku lim rek jum mais ñaari grand frère yooyu ak Kabir Lës Sini Diallo wax dëgg yàlla sama nijaay Fallou Bogo maa leen di woo bu baax ku si mel ne tamit sama capitaine Lamine Diabaté di woo tamit sama mag Papi Diawa di wax tamit gars yi maa ngi woote non à la violence waaw ñaari police yi comme ni ngeen ko doon defee ngeen ñëw gunge ma si jàmm ak salaam ñu dem si jàmm ñëwaat si jàmm di woo sama supporter yëpp di leen wax ne RV mbir ñu tëj stade bi 12 heures pile laa bëgg ñu dem stade ba feesal ko ma ambiance bëre bi daan ñu ñibbi si incha allah. Si kaay
ku ne dégg na produit bii di kër gi benn produit bu doy waar la boo xam ni ma nga bàyyee ko Hong Kong. kër gi nag mooy dëgëral kër gi di neexal kër gi fexe kër gi am jàmm soxna si bëgg boroom kër gi bëri doole lool ah kër gi nag dafa nekk loo xam ni bokkul ak benn gis ngeen bu ne waaye bii nii kenn mësu ko gis ndax nag ca njëg la sax ngay xamee ni kenn mësu ko gis produit bi 30 000 francs lay jar ma nga bàyyee ko Hong Kong. kër gi boo ko bëggee am dañ la koy livrer en toute discrétion ci 78 703 47 47 78 703 47 47 dama ni kër gi mooy neexal sëy bi lool soxna si yëg boppam bu baax a baax borom kër gi yëg boppam bu baax a baax jàmm ne ñooy ñam leen kër gi mais nag 30 000 lay jar de yombut de waaye nag est-ce que jaru ko lii la waa kër gi wax waa kër gee ma yónni woon ci yéen kër gi Hong Kong la bàyyee ko